ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di am mbégte bu baax ci daje gu ñu fi daje te ànd ko ñaari jëwriñ yi ñu war a waxtaanee lu jëm ci addiya wala ak ziar di jiitu ci loolu nag dañuy nuyu ki nga xamante ne mooy xalifa général di murit Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér dooleel ko kàttanal ko ba mébét yi mu am ci yoon bi mu yeggali ko ci jàmm waaye di ko ñaanal bépp kilifa diine rek di beral nuyu ak ziar tamit suñu kilifa suñu sang suñu soppe Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke Porokhane di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér moom it kàttanal ko dooleel ko ba fi mu nam ma yeggal liggéeyu maam bi mu yeggale ko ci jàmm ànd ko mbokki taalibe yëpp di santaat bu baax ci jotaay bi ñu ànd ko suñu ñaari jëwriñ muy Serigne Mourtala Ndiaye ak Serigne Abibou Diop ñu rox waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci thème bi muy ziyaare ak addiya duñ def lu dut di dalal suñu gan rek Serigne Abibou bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Ali Seck Serigne Mourtala Ndiaye ñu ngi leen di ziyaar bu baax di fay nuyoo bi si alimi di ñu nuyoo sànq di profité di nuyoo ci jotaay bi di sant sëriñ bi ñu àndal muy suñu buntu ci yoon bi muy sëriñ Cheikh Assou Fall Mbacké di ko ñaanal yàlla wéral ko guddal aw fanam te gën koo wéral ci lépp lum ñu jiite ñu gën fa yàgg ak moom di ñaanal waajuram wa Cheikh Bassirou Mbacké Porokhane yàlla wéral ko guddal fanam lool ñu yàgg ànd ak moom lépp ci bépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa kem ni mu ko bëggee. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Ali. jërëjëf sëñ Abibou am na solo sëñ Mourtala ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la dalal ci barab bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñoo ngi lay fay nuyoo sëñ Ali di wéy rek di nuyu mbokki taalibe yëpp rawatina ñiñ bokkal daara di waa daayira Munawwirus Sudûr ci seen taxawaay bu mag ak seen liggéey bi nga xam ne dañoo toll ci yeggale ngir jébbal ko sëñ bi. gannaaw loolu it may ñaan nal Cheikh Amadou Mountakha yàlla gën koo wéral gën koo yàggal ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Serigne Touba rek bépp naal bu mu ci am rek mu matale ko tey ànd ko moom di ñaanalit sunu sang sunu lépp mu féetee ñu fépp di Serigne Cheikh Mamadou Bassir Porokhane moom itam lim yéenee liggéeyal soxna su tedd si di soxna Mariama Bousso yàlla may ko wér ak mën ak tal ba mu yeggale ko ba def ci lu kawe njort. gannaaw loolu it may profité di sant bu baax sunu jëwriñ sëñ Cheikh Assou Fall ci teete gim ñuy teete ak gunge gim ñuy gunge ak wan yoon gim ñuy wan yoon ci liggéey bi loolu ñoo ngi ko ci sant bu baax xanaa dañuy gàttal néew foofu rek ngir yeggal liggéey jërëjëf sëñ Ali. jërëjëf sant nañ bu baax xanaa duñ def lu dul ñëw ci li nga xamante ni moo sabab jotaay bi mooy waxtaan ci wàllum ziar ak addiya te nga xam ne ku ñu war a waxtaane tey jii ci wàllum ziar sëñ Abibou Diop la tudd ñu ràññee ko ci daara ji lool ci yitteeg pas-pas lépp ak ci wàllum gëstu sëñ Abibou tey loolu indil ci ziar. sëñ Ali ñu ngi ziar bu baax di am mbégte ci laaj bi donte it tuut nañ ci lool waaye
bëgg cee sàkku ngërëmal sëriñ bi képp moo tax ñu koy defee nii ñu koy defee ngir bëgg ci am ngërëmal sëriñ bi. kon nag laaj bi mu laaj mu jëm ci siyaara nag baatu arab la waaye nag te mooy siyaar ci wolof. siyaar nag dafa am ñett tolluwaay yu wutee te bokkuñ te nit ñañ koy defee ak kañ koy defal. comme ni ko wolof gën a ràññalee muy siyaar comme ñun liñ ci jubloo def siyaar booba muy siyaare sunu sëriñ sunu wasila ngir sàkk ci moom barke bi ko yàlla sunu borom defal, sàkk ci moom tawféex ak jàppandal lépp rek loo xam ne siyaare tënk na ko. kon ba ca njëkk mooy nit dina siyaare ji nit koo xam ne yaakaarul ca moom dara waaye da koy def ngir yàlla te yàlla rek tax, muy siyaare sa mbokkub jullit wala sa mbokkub deret. loolu it siyaar la boo xam ne ràññil nañ ko ci képp ku ko def te yàlla rek tax payuk siyaare mën nga ko am. beneen ba ca topp it mooy nit ku baax koo xam ne baax nga te siquk moom dara nga dégg na ku baax la nga gëstu fam nekk ba dem fa siyaare ko ngir sàkku ci moom barke ak ñaan, mooy beneen tolluwaayu siyaara bi ñuy def ñun te jublu ko ci suñu liggéey bii muy liggéeyal soxna jaaratullaahi Mariama Buso ànd ceeg sunu sëriñ bii di sëñ Cheikh Asfal di ko jëmale ci waajuram bu sell wa nga xam ne bis bi sax ab siyaara lañ ko jubloon, waaye dëgg mbir mi dem nañ ba ci biir sëriñ bi soppil ñu ko defal ñu ko bëccëgu njukkaluk soxna jaaratullaahi Mariama. waaye du tee it ñu laasaayu di feddali sunu siyaare, waaye lee mooy lee la dëppool comme ni ko sëñ bi soppee. kon nag siyaare booba day laaj pas-pas, day laaj dëggu, day laaj yéene, day laaj sell, day laaj teggin, day laaj ak yaru. loolu nag mënuñ koo def ci lu dul dañoo tënk ci njàngaleem sëriñ bi wala ñu tënku ci jàngale sëriñ bi ba tey rek mënuñ koo génn. kon yooyu buñ ci bëggee ñëw bi ci jiitu day doon tolluwaay bi ci gën a yomb ci ak ndaw muy teggin wi. ba ca topp di dal gi, ba ca topp di sell gi. kon loolu noonu laa ñel nañ ko ci siyaare. kon buñ bëggee xaajale ak siyaare muy baatub siyaara dafa am racine, am yaa, am alif, am racine, am raa, am taa. kon baatub siyaara ka racine googu day doon mooy doon baatug siyaar ga. ba ca topp di yaaga di yusru, ba ca topp di ñetteel ba di alif ga di hijaaba, ba ca topp di racine di risque muy wërsëg. benn bu ne nag dinañ ci ñëw yaatal ko ba benn bu ne njëriñ lam am ak lam làmmool. ba ca toppaat di taaga mujj ga muy tawféex. yooyu yëpp dafa am tolluwaay yi nga xam ne da cee nekk di njëriñ loo xam ne nit mën naa jaam yàlla ba sonn du ko am, nit mën naa jaar fu ne pour am ko mu jafe ko lool, waaye bu ñëwee ci biir siyaara da koy am. li mel ne tawféex wërsëg ak tawféex ni mu jafee, tawféex xam ne dafa jafe ba alxuraan benn yoon la ko indi muy wa maa tawfiiqiya illa billah, wa maa tawfiiqiya illa billah. nga xam ne jafe na jafe goo xam ne ci biir siyaara gu sell ak gu nangu ci nga ko mën a amee, ci nga ko mën a amee. kon bi ci njëkk
di ab siyaara muy ab dolliku racine gu mujj ga gi njëkk ga di ab dolliku bokk dolliku dafa tënk yu bari. nit mën naa dolliku ci fanu gudd bu siyaar ga nangoo, nit mën naa dolliku ci am jàmm, nit mën naa dolliku ci wërsëg, nit mën naa dolliku ci wér, nit mën naa dolliku ci gis-gisam, nit mën naa dolliku ci yëg-yëgam ak bëggam ci sëriñ bi ak bëggam ci yàlla ak bëggam lu baax. kon loolu mooy racine gi njëkk ci baatuk siyaara. yaaga di yusru moom mooy ak yóbbal wala ab yombal, te loolu lu jafe la ci jamono yi ñu toll, muy lu yomb ak bëgg dara mu dem ba yomb ci yow. yusru googu nag bu siyaara gi sellee mën naa yomb nga am ko, mën naa doon tawfiix it ci yow. lépp loo doon sàkku mu tëla ci biir siyaar googu mu nangu ko. alif ga di hijaaba moom moo gën a yéeme sax ci yëf yi, ndax hijaaba dari ak nangu suñu borom nag moo jafe lool waaw nangu suñu borom. ndax nangu suñu borom fi nga xamee ne jafe na sax mooy nit ki nga xam ne chaque jour day sonn ci kër jaamu yàlla di jullee ki dafi yëf xamul ba xam yàlla nangu na ko. léegi na nga ñëw ci siyaar ñu nangu la ko nga xam ne sëriñ bi ñun li gën a jafe ci àddina ak ci alaaxira la ñu defal ci biir siyaara mu doon loo xam ne lu war a jàppandil ci ñun la, loo xam ne sag poos ngay joxe wala sag doole wala sag sell ak teew gi ngay teew di fekk si ku baax di ngir xeñtu ci lu baax la ko yàlla defal. lu baax nag boo ko déggee du question ne nit ki da ko imposé, waaye da ko yàlla moo koy defal ci jëm boppam wan ko léegi nag ki ci ëpp sax ñi ko am dañuy woyof ba mel ne suñu sëriñ bii ñu àndal nga xam ne ku topp woyofaay gi da nga dem ba ci biir ku mel ne suñu Yaxu Faal mii moom suñu Basiiru Mbàkke Poroxaan da nga dem ba jàpp ne moom dafa wayut wala dafa da laa ragal wala da laa nangam te fekk ne bëgg lu baax ak bëgg nga ñeme ko mën a ànd ak moom ci lu baax moo tax. tolluwaay yooyu nag nit ñi force yu ñu koy bàyyi xel rawat na ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom nangu suñu borom nag jafe na jafe goo xam ne ci biir siyaare la mën a yombee ci boo ko yéenee te sellal ko melo yi ñu la wax ne yëpp da cee ànd nga matale ko. boo bëggee am ko nag yii yëpp da nga koy matale, teggin ak dal ak sell, bañ a ñëw rek ne jukko sëñ bi di ko xool. loolu moom kuñ ko ay wut sax waxuma la sëñ bi gis la sax ba yaramam daw, waaye darut teggin ak bëgg koo gis wala bëgg ñu ne sëriñ bi de xam na kële wala gis kii wóoru laa jaral ngay tollu fële di wax wala tollu fële di yuuxu wala di buuxante ngir bañ a may foofu dal, di buuxante ngir gis naa sëriñ bi wala nangam. déedéet li nga def nga ko te yàlla tax, te yàlla yéene la wax yéene la ñuy fay. te yéene googu nag boo toogee fa nga toog ci wundu kër ga wala ñëwoo sax te def ci lépp luñ la laaj ngir jëmmi sëriñ bi nga def ko ngir jëmmi sëriñ bi yéene am ci lépp loo bëgg, bu ko sëñ bi jotee di nga ko am incha allah. beneen ba ca topp di raagi muy risque. wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasibu xam ak ragal yàlla sax jafe na jafe goo xam ne siyaar gu nangu mën na la ko yombal gi mu wax fii day demaat foofu. risque di wërsëg yemut ak bokkut ak wërsëg wi ngeen jàpp de muy wërsëgu alal déedéet. wërsëg fanu gudd mu ngi ci, bëgg yàlla sa borom mu ngi ci, ak yàlla nangul la li ngay liggéey mu ngi ci wërsëg. waaye nag ñun bi ñu ko jàppee mooy alal donte bokk na ci, waaye li ko gën a kawe li ko gën a jafe la indi moom. bëgg lu baax mën na laa jafe woon lool nga def siyaare mu nangu raagi di risque wërsëg woowu fekk la ci ba lépp loo bëggoon sa diggante yàlla sa borom yàlla nangul la ko ci bis boobu. taagoog di tawfeex nag xam ne mooy jeexantalu baatu siyaadatu la arab wax. ñun nag di olof ñoo yàq lu bare bari waaye tawfeex googu nag jafe gi mu jafe moo tax bu alxuraan du ko tàmbalee bàqara banaasi moom kase la ci yàlla wax benn yoon ak ni mu ko waxee wa maa tawfiiqiya illa billah. kon loolu lu jafe la nga mën ko am ci siyaara.
kon nañ xam ne siyaare du ñëw leen dajale addiya ñëw leen jox sëñ bi woote na nangam déedéet. siyaare dafa am lu ci nekk loo xam ne dafa day barkeel ak dund day barkeel ëllëg yowmal xiyaam ci bu nangoo ak ni ñu koy defee comme ni ñu ko limee sànq ku mel ne Seydina Usmaan nettali nañ ne am na xare boo xam ne wala sax yonent bi fanaanoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanoon na ko ñaanal guddi ba bët set ngir lan ngir dafa am xare bu amoon yonent bi na kenn ku ne indi ngàndaayam moom mu dem indil alalam lépp wala lépp ci alalam ngir jox yonent bi te yàlla rek tax moo sabab ñaan googu yonent bi ñaanal ko boo demee ci xasida Raaya xam naa ne bayit bi nag ci lañ may duma waaye li ëpp ci wax ji mooy la bayit ba di firi mooy Sëñ Tuubaa wax ne ci xasida Raaya am na bayit bu mu indi na Seydina Usmaan ëllëg yowmal xiyaam dina rambu lu toll ak 70,000 jaam doomi aadama yi waroon dem safara ngir lam defoon te yàlla rekk tax muy lu am solo loo xam ne nit ku ne war na cee bàyyi xel te xam ne def te yàlla rekk tax am na solo waaye di ko méngaleeg siyaare gii di ko yéene ci lii da ko ëpp njëriñ lool sax kon yëf yëpp noonu la demee waaye toog gi ngay toog sax bu du dara sab sëriñ sab sang sa buntu ci sëriñ bi sa buntu ci sa borom mu nga toog mu xool la bég nga xam ne kii bég gi mu bég sax bu du dara tawfiix la tawfiix bu rëy ak tawfiix ni mu jafee muñ googu mu lay xooñ di muñ xol bi di sedd lu ne loo bëgg adduna ak laaxira mën nga ko ci am bu fekkoon nga sell te yéene ko te mënu laa xool bég te amoo teggin mënu laa xool bég te daloo mënu laa xool bég te sàmm woon teg lépp loola sëriñ bi digal ci jotaay boo toogee ak sa kilifa ndax sëñ Abibu imaam sama baay mas na maa wax ne ma daan na wax ne bokk na ci ñàkk teggin ak loo mën a yaru sa sëriñ toog wala sa kilifa toog nga toog sa tànk tàllal sa tànk mu jëm ci moom wala nga wax baat bu sut baatam wala mu wax di noppeegul nga tontu ko kon yooyu yëpp nañ koy wattandiku suñu digganteeg suñu sëriñ si OFC yi nga xam ne dañ ñoo bëgg lu baax yërëm ñu kon li ëpp ci siyaara ak li ma jàpp ne war naa xaj ci jotaay bii nga xam ne yàggul ñu ngi tuub baax sax ci kàddu gu yàgg gi waaye siyaara dafa nekk loo xam ne boo newee ci muñ googu mu lay wax mooy fanasratul hubbi min sayxi ila muridihi hiyal masaya wal hula ba tug cofeel gi lay sëriñ bi di xool ab taalibe toog sëriñ bi xool ko bég loolu li la ci mën a ñëwal ci tawfiix ci taysiir ci soppeeku adduna boo xam ne tawfiix képp lay doon ak njëriñ loo xam ne ci ëllëg yawmal xiyaam la képp war naa tax ñëpp daje ànd ak dal gi yii ak yéene ki boo xoolee sax am na loo xam ne yomb na loolu ci yoonu murit muy bëgg Sëñ Tuubaa waaye nag bëgg Sëñ Tuubaa dafa am lu muy làmbul lu neex bëgg Sëñ Tuubaa dafa am lu muy làmbul lu neex muy bëgg gi nga xam ne dafa am lu muy làmbool loo xam ne boo ko booleeg loolu da ngay far doon murit saadix looloo neex loolu moom murit saadix muy tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati comme siyaar kon addiya munu cee boo bëggee lu baax addiya munu cee gi ñàkk xidma munu cee ñàkk waaye bëgg Sëriñ Tuubaa moom yomb na lool nit sax mën naa bañ a doon murit sax waaye bëgg Sëriñ Tuubaa yomb ko waaye bu jàngee tuuti ba liir ci bindum Sëriñ Tuubaa dina xam ne kii amul morom waaye tawfiix bi ci gën a amaat mooy li gën a jafe ci yoonu murit li gën a jafe muy xidma ak joxe addiya loolu nag xol bu sell la laaj ndax liggéey atum yàlla yoru say njaboot yor sab kër am ñu yaakaar ci yow nga nar ko nga mën koo boole lépp jox ko sëriñ bi mu noppi toog di xaar yàlla waaye nag alxuraan wax na ko
wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasixiin wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasixiin lépp loo def te yàlla rekk tax donte juróom la dina la jox lu ko gën donte yére la dina la jox lu ko gën donte lu mu mën a doon dina la jox lu ko gën te yàlla moom moo am lépp moo am magasin wu lépp xasaa'inu samaawaati wal ardi xasaa'inu samaawaati wal ardi magasin wu nga ne lépp lu baax lu nit di bëgg yàllaa ko am te lii dina la ko yombal waxuñ ne nag lii képp la ko mën a may waaye lii bokk na ci li la koy yombalal kon war nañoo xam bu baax a baax li ñu am doon nañ ndaw am sens bëgg sëriñ bi am sens teel a xam sëriñ bi ndax suñuy baay yu baree bari dañuy ñëwee ci suñu ndaw da ngay romb sax sa baay bu sama romb baay wala ne la góorgóorlu de lii de ñun de buñ ko teeloon a xamee nii dinañ ci ngoy bu baax a baax te ñun ñu ngi ko am di ko kafe di ko fooye kon nañ gën a bàyyi xel li ñu am da ngay romb sax sama romb baay moo sañ laa wax ne ba booy wala nangam kaay defal ma lii mun la sëriñ bi fasaaleel ma xam bam lay woo sax wala bam dafay toog sax di xaar ku mu def loo nga ñëw di moroomu doomam wala di moroomu sëtam nga romb ku mu ne sëriñ fasaaleel ma bu noppi di xaar keneen di ñëw nga xam ne loolu ki dara mayu la ko lu solin yi ñu soleen muy lu mel ne bàyyi laat sëñ son bu lu murite yii nga xam ne waxuma la yeneen yi ci biir tawféex ak yooyu noonu waaye lii rek sag la sag bu rëy yoo xam ne man mii sax dama ci ñàngal man moom damaa dem ba kenn mënu ma ko bàyyiloo ndax damaa dem ba xam li mu ma may te xam naa ne maa ngi ci waxtaan sama yeneen moo murit yoo xam ne dem nañ ba nangu ne lii ma mu ma may la leen may ci sol gu jot ak yiwe ak dal ak baax kon nag signal yi ñu ngi tuub bu baax a baax te xam ne dañoo mataliwut di doon ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi tuub bu baax daal ñu ngi tuub bu baax a baax te xam ne lépp lu ci jag rek ñu xam ne sëriñ beeg ak bëgg-bëgg sëriñ bi la waaye lépp lu ci matadi lu ci matut ñu xam ne matadi doomu aadama la ak ñàkk ak dal wala ñàkk ak xam-xam nit ñi yaakaar ci ñun rek ñuy góorgóorlu di ci jéem kon signal yi maa ngi tuub sax ndax dem naa ba de loolu kàddu gi waaye ku mel ne sëñ Maam Cerno Ngeleen Gan wax na ko nee na nettali na ko nee na am na bis mag ñi dajale seen addiya li ñu am lépp dem jox ko sëriñ bi jël ko dugg ba ci biir ab biir mu génn na leen baa demagoo leen ñun ko yére mun leen baa xam ngeen ne lii nga ma leen jox baa jàpp leen dama koy téye nii wala ma da ci def leneen ñun ko Mbàkke ñun de man la ko joxee te yàlla rek tax lañ ci fàtte xamewuñ ne suñu doom lañ ko jox wala keneen lañ ko jox waaye bañ ko joxe ba noppi lañ ko fàtte ndax yàlla te yàlla ngir yàlla sëriñ bi ne leen diglu leen ma wax leen ci lenn li ci gën a tuuti muy ñi ci xam ne ci yéen ñii indi addiyee ji ak ñi ci jàpp ba addiyee ji ñëw am na ci ñoo xam ne waruñu woon am soxna waaye addiyee ji dina leen ko may mu ni am na ñoo xam ne it waruñu woon am doom waaye lii dina leen ko may mu ni leen am na ñoo xam ne it waruñu woon a dundaat lu weesu at waaye mën nañoo dundaat lu ëpp loolu ngir leen képp muy addiyee jooju kon ñu xam ne ab siyaara du lu ndaw te ñun am nañu sansu ak mbégte ak tawféexu dund ko sunu ndaw te ñun ñëpp ci ñun kenn ku ne bu góorgóorloo sellal di jaamu yàlla di continuer ci yoon wi ñu nekk gën ko sellal balaa am as bi baayam am dina am lu ëpp lu baayam amoon ñu ngi tuub baax signal yi xam ne wax Sëñ Tuubaa moo neex goo xam ne sëñ bi moo ci nekkee da ngay xabaabal dem rek waaye ñu ngi tuub baax na ci wax ju matadi gi ni koy baax na moom sant leen bu baax sëñ Abibu ci leeral yi nga indi ci jëm ci wàllum ziyaara yaakaar naa kenn ku ne mën na see njëriñoo ndax tawfeex yi nga xam ne ziyaara làmboo na ko ba yaa ngi dugg sax ci addiya xam naa fa la ñuy jaaree ñi jox suñ jëw liñu Mourtala Ndiaye ndax tamit ku wax kenn ku ne xam ne ni ku wax ziyaara di nga wax addiya na ñoo ànd ñoom ñaar kon jëw liñu Mourtala Ndiaye yow loo ñu mën a baaxee ci addiya rek wàllu bët jërëjëf sëñ Ali ci laaj bi di la ci sant di la ci gërëm ndax lu ñuy yàkkawliku la ngir xam as tuut ci njëriñ li nga xam ne dina ko jural jàmm
ndax addiya moom ndax siyaar ak addiya moom bu ci dem day yóbbaale morom bi moo tax daanaka boo ci wax rek day mel ni waxaale nga ba ci des kon nag looluy taxit mel na ni bi sëñ Abib waxee ak waxam ju fasaa ju tawféexe ji daanaka daa mel daa far yóbbaale lépp ay nag li wolof naan li duuf ci nag wi xajul ci cin li loolu it da ciy feeñ te it mbaax lu baax du doy kon it xam naa loolu tax rek ñu ci barkeelu ngir rek jéem a wane ne addiya lu am cëslaay la lu yàgg la loo xam ne ndax boo xoolee jamono yi day mel ni murid rek ko jago wala murid rek ko féetoo waaye fekk na addiya jiitu na loolu léegi nag ñu bëgg a ñëw tuuti rek ci côté boobu ki wane ne lu am ci cëslaay la te it lu yàgg ci àdduna la ndax sax xëy na moo jiitu sariatu islamiya waaye it bëgg caa ñëwaat it ci li nga xam ne mooy bari gi ak tuuti gi maanaam takku ci li ci takku rek mooy yéene ji fexe ba fàggu alal ju leew joxe ko te yàlla tax beneen bi ci topp itam mooy soññee gi maanaam digle gi nga xam ne yonent bi it digle na ko ci ñu koy def loolu it ci lañ bëgg nañ ci ñëw ak it joxewun wu sell ndax jëf yéene da caa am solo lool te léeg-léeg nit dina jëf lu rafet ci bët dina jëf lu ñëpp naaw fekk yéene ji yàq na ko kon moo taxit yéene ju sell ji man dama ne mooy li ci mooy coslaan mooy li koy dëgëral te it mooy tax li ci Abib lim léegi ci tawfeex yi lay may yooyu yëpp ci ma ngi ci biir yéene ji kon moo tax yéene ji da ci am loolu solo pour nag wane ne lu fi yàgg ci àdduna la dafa am benn xisa boo xam ne moom laa ci bëgg nettali boo xam ne yaxu alxuraan la waaye it yonentu yàlla Suleymaan ci moom la xewee woon diggante moom ak seen soxna soo xam ne moo nekkoon buuru Saba ndax moom bi yonentu yàlla Suleymaan yégee ne am na keneen ku fi nekk di yor mbooloo maanaam nekk buur ba noppi te wéetlu sun borom yonentu yàlla Suleymaan daf ko ceewoo léegi nag bi mu ko ci woowee xam nga léeg-léeg nit li may wax ci sell gi léeg-léeg nit dina joxe alalam niru jëf ji ci saayir moo tax fekk li yéene ji yàq na ko ndax kii bi loolu amee dafa dajeeg ay soldaaram waxtaan ak ñoom ñenn ñi xelal ko ne ko pour ñu songu leen waaye moom ci biir loolu xam na ne bu xeex boobu amee moom dina ñàkk nguuram tax mu ne kon léegi dama koy jox addiya waaye nag addiya ja lam ci yéene woon moom mooy mën nañ ko tuddee nger ndax léeg-léeg nit jox la alal ngir bëgg laa noppiloo léeg-léeg nit bëgg ci yow dara tax mu yëkkati alal jox la léeg-léeg ndax xeet yi ñuy joxe yi nit di yëkkati tiraanga jox ko nit bari na waaye nag yooyu noonu yëpp dafay aju rek ci la nga ci yéene ndax bu fekkee ne yéene ji sellut moom daanaka nen la ndax soxna soos bi mu defee loolu jël addiya ji daal di koy yónnee daal di koy yebal ay ndaw yónnee ko yónni yàlla Suleymaan fekk lim ci yéene woon mooy pour mu bàyyi ko mu dund jàmmam bañ koo déranger bañ koo sonal daal léegi nag balaa addiya ji yegg si yàlla xamal yontu yàlla Suleymaan ne ko kooku de lim la andil mu ngi lay wax ne addiya la waaye yéene jë rafetul ba bi mu ci amee bi yonentu bi addiya ji ñëwee Suleymaan daf ko tontu ci xamal ko ne ko addiya ji ngeen may jox de ji may jox ni de li may amee ci suñu borom moo ma gënal ndax alal ji jógee ci suñu borom
moo gën a sell te moo gën a tey te moo ma gënal alal yi nga xam ne moo jógee ci yéen kon nag foofu liñ ciy déggee mooy léeg-léeg kon addiya dañ ko delloo maanaam nit dina yëkkati ne joxe ko fekk yéen ja sellut ba pare alalam dem te du ci am lam bëggoon léegi nag bi loolu amee bi ci yonentu Yàlla Suleymaan jotee ci addiya ji daal di koy tontu loolu mu ko tontu kon kooku da ngay gis ne alalam dem na waaye perte na ko ndax joxe ko woon te yàlla tax ba yonentu Yàlla Suleymaan daf ko delloo woon addiya jooju mu am itam nag pour rek wane ba tey cosaan li mu am ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom it am na ay addis yoo xam ne daf cee ñëw di wax di ko digle di wane it ne moom ni mu ko nga xam ne addiya la daan faral di gën di jëfandikoo moom ndax nee nañ bu ñu indiwaan ñam ci kër gi dafay laajte ba xam addiya la wala sarax bu dee sarax la du ko ci jëfandikoo day bàyyi saaba yi ñu jëfandikoo ko waaye bu dee addiya la day ànd ak saaba yi ñu jëfandikoo ko ngir rek wane dayoo addiya ba tey loolu moo waral ñi ñuy wax sërif du ñuy jëfandikoo sarax waaye addiya lañuy jëfandikoo te itam loolu buñ toppee cosaanul soxna Jaara mii fi nekk calalam dafay delluwaat ci soxna Fatima mi nga xam ne doom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu mel ni loola daa continuer rek ba tey tànn gi ñuy tànn addiya di ko jox sëtu Sëriñ Tuubaa la yonent bi waxoon ca sërife ndax moom ak képp ku aju ci moom waruñoo jëfandikoo sarax looloo ci feeñ léegi nag li différence addiya ak sarax ndax sarax ñaare li ëpp nit ki bu koy joxe day am condition yu tax mu koy joxe ndax sarax léeg-léeg nga joxe ko ngir dàq tawat léeg-léeg nga joxe ko ngir dindi njàqare léeg-léeg nga joxe ko ngir yokk fan ngir yokk fan léegi nag yooyu noonu nga xam ne mooy sarax ak dayo ji sarax am te benn addiya wecc na junne sarax maanaam wecc na fukki sarax kon ndax sarax dayoom yegg na ci mën naa yokk fan sarax dayoom yegg na ci mën naa dindi ñàkk sarax dayoom yegg na ci mën naa dindi ak wéradi yooyu noonu yëpp sarax mën na ko dindi waaye bu dee addiya la moom day fawxa yooyu yëpp ndax addiya moom mën naa defar sa àdduna ak sa àllaaxira te it lu gaaw la ci nga am ngërëmul yàlla kon moo taxit addiya ñiñ koy jox kon mel na ni ñun juumuñ ci liñ ci def ndax mel na ni ba tey ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy wéyal ci ñi nga xam ne ay sërif lañ nekk fi ndax li ma leen ko waxee sànq soxna Jaara ku topp calalaam day continuer yegg ba ci kii ba ci soxna Fatima te soxna Fatima bu ci yeggee dafay daal di yegg ci sallallahu taala alayhi wa sallam léegi yonent bi daal di wax benn hadis bu gàtt mu daal di wax ne temps boo hadis bu gàtt la waaye lu lëm la ay njëriñ loolu lim ci jubloo xam mooy di leen joxante addiya ci seen biir ndax day tax ngeen soppante te it loolu lu leer la lu feeñ loo xam ne ñëpp gis nañ ko ndax surtout bu dee ci yoonu murid yi ñëw gis nga xam ne daanaka la tax yonent bi digle ñu koy joxe ak it la ci yàlla doon leeral ci alxuraan ci diggante buuru Saba bi ak Suleymaan loolu moom dafa mel ni murid yi dañ cee mucc ndax da ngay gis ne addiya ji ñu ci jël di ko joxe yàllay tax ñu koy joxe te it bu wax day dëppoog loolu addis bi ci li yonent bi ne su ngeen koy joxante da ngeen di soppante ndax da ngay gis sax mbokku taalibe boo xam ne day yëkkati addiya jox ko mbokku taalibe ndax cofeel mu leer la ne lim ko jox xaaru ci dara lu ndax da koo jox te yàlla tax kon loolu it bokk na ci li nga xam ne
am na njëriñ lool ci ci àddiya. beneen nag bi ma ko bëgg a tëjee mooy wane ne bëri gi ak tuuti gi takkuwul waaw loolu laa ci jubloo wane ndax it loolu ba tey ki addis la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom moo waxit ne képp koo xam ne woo na ma ci aw tiraanga lu mu rëy rëy ba toll ni pooju nag it dinaa ñëw waaye it képp koo xam ne woo na ma ci addiya lu mu néew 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 ba toll ni suufu doojoru nag xam nga ni muy ñàkkee solo lu toll ni nag nga yëkkati loolu jox nee na ku ma woo ci loolu ci lu toll noonu ci addiya sax dinaa la wuyu si loolu nag li muy wane rek mooy dayo bi nga xam ne addiya da ko am ba tax na kon bari gi ak tuuti gi takkuwul waaye daal li ci takku mooy yéene ju sell ji ak itam fexe ba fàggu alal ju leew loolu nag ci lay woo sama mbokk taalibe yépp ndax ñu fexe ba fa sàkku alal ju leew jébbal ko suñu sang yi te it loolu ni ko suñu abi waxee léegi tawféex yépp mën naa ne mu ngi daje ci àddiya tawféex yépp moo ngi daje na ci àddiya kon moo tax ma ci soññ sama bopp di ci soññ sama mbokku taalibe yépp ngir ñu waaj ko te xam ne mën naa ne mooy sunu mujj mooy suñu fi ñuy nga xam ne fi la ñuy takk sunu liggéey ndax liggéey dafay baax muy am commencement di am ndortal te boo xoolee mel na ni noonu lañ koy doxalee ndax buñ liggéeyee at ba at dañuy boole suñu àddiya boole kook li ñu liggéey yépp ñëw jébal ko Cheikh Mahamadou Bassir boobaa bu ñu ko nangulee rek loolu laqal nañu ko fi yàq dul yegg ba tax na kon ma bëgg mbokki taalib yëpp xamee ko noonu ngir ñu gën a góorgóorlu ci fexe mu sell ngir ñu gën a góorgóorlu ci fexe it ñu am yéene ju sell maanaam ñu fexe ba sàkku alal ju lew ba noppi joxe ko ci yéene ju sell ndax ñaar yooyu bu amee rek danañ tawféex gi ñu ciy wut ak liñ ci fàggu yëpp dina ci am te it li ci jot a am moom dal na xel ndax li tax mu dal xel mooy Cheikh Mahamadou Bassir sunu liggéey bi comme jox na ko yitte ak it wane dayo bi nga xam ne da cee def lu yéeme ci soppi gi mu soppi tur bi ngir ñu am lu yaqin ci ne liñ koy jox ci soxna Jaara la ñu koy defal waaw ndax loolu rek soppi gi mu soppi tur bi rek njàngat bi war nañ cee mën a xamee loolu ndax yaakaar naa bokk na ci kàddu yam waxoon mooy fii moom kenn rek fi yelloo siyaar ba tax na kon bu leen neexee ngeen soppi ko tuddee ko bëccëgu njukkal soxna Jaara kon loolu liñ ci war a jàngee rek mooy liggéey bi bu sellee ba yegg ci sëñ bi dañu koy làqal fi yàq dul yegg te loolu nag tawféex la joo xam ne maa ngi ciy woo sunu mbokk taalib yépp di ci woo it mbokki jullit yépp te xam ne képp koo xam ne dugal nga ci saw dërëm na la leer ne sa dërëm boobu mucc na ba tey it misaal tuuti gi ak bëri gi xissa boobu ñuy nettali ci borom dërëm bi ak borom junne bi waaw kon man daal bari gi takkul man daal fi may gën a woote mooy nañ fexe mu doon alal ju sell maanaam alal ju lew ba noppi ñu joxe ko ci yéene ju sell lii daal njot naa ne bu ci amee tawfeex ji suñu Abib lim lépp dañ ko ci am te yaakaar naa suñ ko ci amee di ko tegalee ay at bu soobee yàlla dina kawe njort kon noo ngi tubalaat ñëpp di baalu ñëpp ak waaye it di santaat rek suñu sang yi sant bu baax suñu sang yi ndax ma ne su ko wax loolu ñoo ngi leen ci sant bu baax ndax danoo xam yoon wi ba noppi yemuñ ci gunge ñu yemuñ ci toog fa ne ñu kaay leen waaye dañoo ñëwaat ba ci suñ biir ñu jël si ñu muy la tombeeg la sëñ Saliou waxoon ci ne du ma tàqoo yéen mukk damay ànd ak yéen rek bu ma demee ba noppi le naa gis
gestoo su ma leen gisul dëpp jël si leen loolu moom am naa yëqin ci ne sunu jëwriñ ji ñu àndal ci liggéey bi di sëñ Cheikh Assou Fall moom ni lay doxee ak ñun ndax léeg-léeg sama classe gi saggan ci ba saggan ci waaye du la xeeb du la boddi maam doo yëg sax ak mer ci moom loolu moom baaxuñ ko ñoom waaye nga xam ne doomu aadama ak ni mu suufee ak ñun ni ñu doyee waar waaye nim ñu mën a bootee nim ñu mën a wuufee ba di ñu dimbale ci tawféex ji kon loolu maa ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp te it di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex bañ am ci lu kawe njort ñu fexe it di soññi mbokki taalibe yi ñu fexe ba addee ji moom na ëpp addee na ëpp bu daaw bi waaw ndax yoonu murid li mu baaxoo sa suba gu ne maanaam sa tay gu ne dafa war a gàcceel sa démb kon it loolu maa ngi ciy woo ñëpp di soññ it ci wàllu melokaan wi comme ni ko sëñ Abi waxee ci teggin gi ak yar gi te it dafa wax ju am solo muy maanaam sëñ bi jëmmi gis gi mu lay gis rek doy na jëmmi gis gi nga xam ne gis na la ko rek doy na kon du jara nekk fa di yuqooloog di yootoo ka di maanaam di dem bay def ba day dem ba jataay bi day xaw a jaxasoo ba day mel ni lu xaw a ñàkk teggin loolu nañ ko ci moytu te xam ne comme suñu ñàkk dem na ci rek loolu rek doy na waaw ñi nga xam ne sax joxe nañ si seen ñàkk te teewuñu sax lu fi waaye am fii ñoom dañ koy am kon nag rawatina ñun ñi nga xam ne yàlla tawfeex lañu ñu nekk ci dëkk bi war a yeggali liggéey bi ci noonu lépp lu ñu wane ci yar ak teggin ci kanam sëñ bi rek du doyut kon loolu maa ngi ciy woo sama bopp di ci woo sama mbokk taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mourtada Ndiaye ci kàddu yi leer na lool ci ni nga indee li nga xam te mooy addiya ginnaaw suñ jëwriñ ji sëñ Abibu wax na ci li nga xam ne moo jëm ziar te kenn ku ne xam na ne ziar ak addiya moom mën leen taxale ñoo ànd mu indi fi ay leeral yu am solo ci tawfeex yi nga xam te ne nit ñi dañ koy am ci ziar ni ngëneel li nga xam ne ziar am na ko waaye du lenn rek waaye yokk cofeel ci ki nga xamante ni moom nga ziar mooy si sëriñ bi loolu rek tawfeex la waaye tamit booy ziar tamit addiya gi ngi jox gi muy àndal ànd ak ziar bi nga xam te ne ci nga doon wax sànq muy addiya gi moom it tawfeex ju muy def ci doomu aadama gi yéen lim tànk ni ba day ngëneel ñoo xam te ne addiya am na ko te loolu ngeen lim ko fi mu doon lu am solo loo xam ne kon mbokki talib bi yëpp mën a bàyyi xel gën a góorgóorlu ci jaare ak addiya rek comme ni ñu ko waxee mu bañ koo xeeb maam ak nu mu mën toll rek waaw waaye mu ànd ak yéen ju sell gu mat koo xam ne ki nga koy jox nii waaw matee na ko loolu lu am solo la ñu ngi sant bu baax di leen joxal seen wàccuwaay bu baax a baax di am mbégte ci bokk ak gi ñu bokk ak yéen plateau bi te xam ne li ngeen fi joxe kat wax dëgg yàlla mënees na koo dégg mënees na koo nangu tamit ci lépp rek kon xam naa dañ fay jaar bu baax di nuyuwaale waa daara ji tamit muy daara mun a suddu nga xam te ne dañu nekk ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Bachir gi di waajal bis boobu sax dugg ngeen ci muy bisu njukkeelu soxna Jaara nga xam dañ koy def ñetti fan après tabaski mu war a tombeek ren ji ci dimanche yi bu ñu tabaskee ba ci nopp mooy dimanche ga ca tegu di ci woo mbokki tali bi yëpp nag awatina mbokki murid yëpp di leen ko bàyyiloo xel di bàyyiloo xel waa daara ji ñi nga xam dañoo nekk ci biir dëkk bi ak ñi nekk ci biti mooy daara yi nga xam ne kenn ko xam ne ay section la nekk ay section la ñoo ko bokk ñi féete Porokhane bokk rek ñi féete Dakar Touba Thiès waaw ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne dañoo war a ziar Cheikh Ahmadou Bachir waaye dañoo war a indaale addiya tamit waaye addiya bu ñu ko xeeb buñ ko yéem tamit lépp loo xam te ne am nañ ko mu bëri bu mu ko xeeb buñ ko jéem lu mu bëri buñ ko yéem waaye lu mu néew te mu nga xeeb lu ci ëpp solo mooy na ànd ak yéene ju sell moo ci ëpp solo kon ñu ngi leen sant bu baax di sant ñi nga xam te ne ñi ngi sant waa Porokhane Actu TV nga xam te ne ñooñu jàpp na lii tey ànd kook ñoom ci programme bi lépp saa suñu jógee rek ñu ànd kook ñoom jàpp na ni liggéey bu baax a baax ngir ñu mën koo gën a mën a yaatal xanaa kon dañ leen di jox rendez-vous incha allah ba beneen yoon waaye du dem balaa may tëj nag moom damay beral nuyu ak ziar ki nga xam te ni mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi yéen ñëpp yéen ko fi tudd sànq mooy suñu Cheikh Assou Fall Mbacké kenn ku ne xam ne ne jàmbaar la te buñu demee ba yegg si fii tey jii mën nañu wax ne ci moom la ko suñu borom jaarale kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaan moom suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba li mu nag ñun daal suñu borom may ko mu jàpp ne ko ba mën a yëg liggéey bi fu gën a kawee jot incha allah kon ñu ngi leen jaar bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi
فزت بزرف الحسنة ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii إن الذين من